On s'écoutait Walfadjri FM 80. benn waxtu ci bëccëg jot na. xibaar yi ci Walfadjri. baatu askan wi Walfadjri international mbokk yi ñu ngi leen di nuyu benn waxtu jot na ca Kobo Ngoy jàpp Taba Ngoy. Walfadjri. la ca gën a fës ci boppu xibaar yi coow juddu na ci AFTU di kuréel gi boot liggéeykat yi ne ci tata yi. neexootuñu liggéeykat yi ak seen jaatige jot nañoo sax joxoñ leen ta baaraamu tuuma gannaaw bu ñu xamle yàggut ne daañu jubluwaat ci contrat yi te loolee amut daañu ci dégg leeral yi ci biir xibaar yi coow la jeexagul ci bërëbu fajukaay gi ñu duppee Baye Talla Diop ba ne ca Pikine kuréelu syndicat ga boot liggéeykat yi gisatuñu seen bopp ci googule bërëbu liggéeyukaay waa SAEMS ñoom jot nañoo itamit métitlu la fa jot a xew ci boobu léegi daa ngeen ci dégg leeral yi ci biir xibaar yi askan wa yeewoo ca are law jafe-jafe moo gàllankoor dëkk ba ñàkkum yoon ak ñàkkum jumtukaay ñàkkum courant ak itamit bërëbu fajukaay daañu dem ca are law fekk fa askan wa fa yeewoo ak suñu naataango abukan gañu fa teewal mbokk yi bu nes ki seema dikkat yéen ci yaatalum xibaar yi mangoog mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci kaddu gi ci itamit ci teewlu gi ci Walf FM di baatu askan wi ñu jaajëfal kii di Mouhamed Khaliba mi ne ci machine bi ñu fas yéene doore xibaaru digg bëccëg geek jafe-jafe liggéeykat ya ne ca AFTU xam ne nañu itamit ne la leen seen patron waxoon ci mun a signé contrat yi nga xamante ne moo war a dox seen diggante loolee dara amu ca jafe-jafe yu métti la ñuy dund ñoom liggéeykatu AFTU maanaam mooy liggéeykat yi ne ci wotob tata yi dañ ci teewlu Malick Sibi mayor seen kaddu àdduna ci micro Théodore Semedo. ñun dañuy nekk ci benn secteur di liggéey depuis 2005 ba léegi gis nañ ci suñu bopp ñu am yu ñuy gis nag am ñu ñuy dégg yoo xamante ni egsiwul ci ñun loolu nag mooy suñuy naqar mooy condition de travail yi ñu nekkee amul benn avancement bokk na ci teel a xëy gi ñuy teel a xëy 4 heures du matin di wàcc 23 heures benn bokk na ci condition de travail mooy piste yi ñuy nekk comme par exemple fii ngeen ñu fekk di 56 fu ñu nekk fu ñu taxaw tey def suñu point de presse bi sax amuñu ko chauffeur yaa ngi nii taxaw kenn ku nekk boo bëggee toog mbaal yi ñu nekk nii kenn ku nekk fa ngay jéem a toog dañoo bëgg ñu aménager ñu suñu piste yi ba nga xamante ni dinañ am heure de repos boo xamante ni bu ñu ñëwee dinañ am fuñ noppaloo loolu bokk na ci point yi beneen ba bokk na ci mooy contrat yi nga xamante ni ñu ngi koy wax di ko dégg suñu kilifa di ko wane naan am nañ ay contrat te ñun ci suñu contrat yi dégguñu contrat yi suñu papa Ndongo Fall wane na ay contrat ñëpp gis ko mu ne contrat yaa ngi nii man 2014 laa ñëw ci tataay ba tey awma benn carte boo xamante ni wane na man lii mooma lii ak sama patron 7200 am na ñoo xam ne seen opérateur moo leen doon joxe 5000 mais ñooñu bu weer dee dañ leen koy dagg li ñu bëgg nag mooy ñun ñu jóg si ñun ndax conditions yi ñuy liggéeyee dafa métti ñu signé ñu ay contrat yu baax aménager ñu suñu terminus yi ñu nekk ci ay conditions yu baax. mangoog mu doonoon ñaxtu liggéeykat ya ne ca AFTU dànkafu nañu seen i njaatige jafe-jafe ci wàllu paj mi am na ca centre de santé Baye Talla Diop ba ne ca Pikine foofee nag kuréelu syndicat gaboot liggéeykat ya di SAEMS ñoom i tamit ñu ngi taxaw ngir jàppal tànk médecin chef ga ne ca googule district docteur Assane Ndiaye ñaawlu na itamit yenn ci kuréelu syndicat yu jublu ci chantage ak naka sudul noonu ngir xajamal liggéey ba dañ ci teewlu Alioune Niang mayor seen kaddu jiite SAEMS ay kaddoom ci micro Théodore Semedo. dañu seetlu ni am na ay xew-xew yu bëre yuy xew ci district sanitaire yi muy am ay médecins yi nga xam ne dañ leen di attaqué di jaaree ci presse bi di leen wax di leen wax lu leen neex yenn saa yi muy jógee ci ay agents yi nga xam ne retraité nañu ba pare loolu nag tax na ba ñu ñaawlu jëf yooyu nga xam ne ñoo ngi koy def di jaare ci yenn syndicat bëgg nasaxal liggéey bi nga xam ni moom la ñuy liggéey ci këru docteur ñu bëgg administration bi jël responsabilité pour que lépp li nga xam ni mooy yoon ñu mën koo doxal ci kër docteur yi loolu tax na tamit ñu ñaax bépp docteur bi nga xam ni attaqué nañ la ci wàllu woowu nga mën a fexe ba ñooñu nga yóbbu leen ci yoon pour que ñu xam ni yoon am na fii ci dëkk bi waaye du tey ñu xam ni képp kuy membre SAMES ak fépp foo mënti nekk tey def liggéeyam syndicat bi mu ngi sa ginnaaw te dina la ci jàppale ñu seetaan benn syndicat buy xoqatal wala boog moom muy teg coono bépp membre bi nga xam ni docteur na nekk ci syndicat bi SAMES. mu doonoon kaddu yi tukkee ci waa SAMES coow juddu na ca juma Majib Ibrahima ba ne ca xolu Ndakaaru foofee ca Dakar Plateau préfet bu Dakar jël dogal ñaari at a ngi nii tëj ràpp googule juma gannaaw koppar ya ñu ne bawoon na ca mairie bu Ndakaaru toll ci 2 millions te ñu tegoon ko ci loxoy kilifa juma ja
te koppar yooyu nag jalgati feeñ ca ba tax na imam ya ne ca Dakar foofee ca Rebeuss janoon nañoo ak taskatu xibaar yi ngir indi ceeb leeral imam Omar Diène mayor seen kaddu àdduna ci baatu askan wi. suñu dajee grande mosquée bi tey dafa nekkoon daje boo xam ne dañu waroon seet suñu affaire jàkk ji nga xam ne dañ ko tëj depuis 2 ans ndax benn bu ñuy wax Mbaye Diagne moo détourné woon suñu subvention municipale et puis def abus de confiance aussi ci riverains yi yëpp pour ñu defaraat jàkk ji moom mu lekk xaalis bi donc loolu moo andi woon problème bu jafe-jafe nga xam ne jàkk ji c'est dans un état détérioré depuis 2 ans mu ñu ci julli au préfet de Dakar daal di ko tëj donc loolu moo doon daje tey bi ndax loolu moo amoon et puis aussi bien tamit ñu mu léegi bi nga xam ne ni ñoom dañuy postuler pour le remplacement du grand imam de Dakar son frère ñoo ne dañ ko namee imam ci jàkk ji nga xam ne dañ ko tëj ba pare pour mu mun a postuler au remplacement du grand imam de Dakar malade loolu ñu ne ko nag ñun loolu duñ ko accepté mënoo fi dugg parce que y a 5 déjà imams suppléants te yow ci habitude de quartier tu n'as jamais prié mosoo fi dugg mosoo fi julli de 1958 que Dieu né à ce jour donc peut-être yaa ngi grande mosquée fu mu moo dire moo dafa yóbbu woon mais nag mënoo tamit ñëw suñu soutien pour nga remplacer grand imam de Dakar loolu du suñu devoir loolu penc yi ak waa Dakar ñoom ñooy xam loolu ñun loolu suñu yoon nekku ci ñun daal lañ bëgg mooy ñu ubbi ñu suñu gat ñu bëri affaire bi ci yoon mooy yoon atte ci tuuti daal ko nag mënuñu ci prononcé wu ndax xaalisu mairie bi la sàcc du xaalisu jàmbur rek la sàcc mais xaalisu jàmbur yi mu sàcc il faut ñoom seen i borom tamit ñoom wax ci ak yooyu donc mu nekk en appel c'est en suspens en ce moment au tribunal de grandes instances de Dakar ñu ci appel bi. man boog Walfadjri international 99.0 ngeen fi taataan xibaaru digg bëccëg gi benn waxtu dem ba weesu juróom benn minute ca Kacot ma nga ca diwaanu Kaffrine. askan wa yeewoo ca commune bu Aéré Lao ma nga ca diwaanu Podor ci waxtu wile jommi nañu lool ndax melokaanu gox ba lycée amuñu ko ñàkkum jumtukaay doon lu gàllankoor gox gi ni mel bokk na ci feebar faju jafe leen lool joxoon nañ ca baaraamu tuuma maire Aéré Lao di Mountaga Sy ne moo jéemul lenn ca commune ba dañ leen di teewlu seen kaddu ci micro Issa Tine. jeunesse Aéré Lao ñoo taxaw fii di wane seen naqar bi boo ko gisee nag ci début présidentiel dañuy taxawoon ak Macky Sall ñuy yëkkati ko ba ci kaw jàppale ko Aéré ak département Podor bi ak sénégalais yi yëpp jox ko nguur gi bu ko defee acteur développement nag ñoo fi nekk ñoom ñoo doon taxaw démb ci kanamu tous les meetings di jaay seen bakkan di def lu ne santé bi depuis 2014 ba léegi démarré wul day gis léegi ku jóge Aéré Lao dem ba mbu boo faje di faju wala dem ba njum di faju dañu bëgg njum lu mu am Aéré Lao am ko Mountaga Sy dafa trahir Aéré Lao 2012 la ñu fal Macky Sall boobu Mountaga Sy mu ngi France kon ñu nag Macky Sall depuis démb la lépp lu mu waxoon jeunesse bi defu ko ñun sonn nañu dañuy jaaxle dañuy lancé appel à président Macky Sall dañoo sonn dañoo xiif amuñu dara xoolal jéeri bi amul forage hôpital ba léegi amuñu dara du question contre Macky Sall non soo xamul nga dellu si xibaar yi bitim réew ci Walfadjri